lahu sukuri ala hayati abdan qadiman faada bil ayat. a'uuzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. bismillahi barke borom Tuubaa barke mafatihul bisri. mbokk yi xam ngeen ni ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi di kër mag moom ci jumaa ji, waaye xam ngeen ni ñu ngi fii ci bisub xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko woote teg lépp ci loxol Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Souhaïbou. mel na ni waa ahlu xasida ci ñiy yëkkati ak ñiy durus ñëpp ñu ngi fi ak ñi nga xam ne dañu safoo xasida yi. xam ngeen ni bisu xasida bi baaxoo na sëriñ bi da ko woote ci at yi yëpp, waaye xam ngeen ni doon na bis boo xamante ni ji day mel ni waxtu woo ko sëriñ bi wootee day mel ni nit ñi dañ koo yàkkamte woon loolu ba dañuy dagg yitte yëpp ñëw. tey ji nag ñu ngi fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di kër mag moom. xam ngeen ni bis bi Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko woote ci wootin woo xamante ni ji dafa mel ni da koo jàpp ci benn fanu Muharram di weer wi nga xam ne ku baax ki ci la ñibbi woon fële ca aljana nga xam ni ci la ñëwoon fii ci Touba boole ci. waaye ñu ngi taxaw ak benn borom xam-xam ñu koy wax Cheikh Mouhamadoul Fadil, xam ngeen ko rawatina fële te diwaanu Mbour, muy kenn koo xamante ni ji dana faral di waxtaani sëriñ bi ci lu bëree bari ba xolu murid yi bari di ci tooy. kon Cheikh Mouhamadoul Fadal laaj bu njëkk bi mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha da ko woote ci wootin woo xamante ni ji fu murid mën a nekk rawatina ab jullit dagg na ab yitteem ñëw ngir sëriñ bi bis bi nam ko ñore te it maanaam mu wooteloo ko boppam wooteloo ko Cheikh Mouhamadoul Bassir mu Cheikh Abdoul Khadir wooteloo ko sëñ Cheikh Abdou Latif. waaye bis bi kenn ko ne xam ne ni nit ñi wuy si nañ wuy si gin wuy si loolu nag maanaam lan nga ci jàngat. jërëjëf sëñ Mohamed, ginnaaw bañ sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat suñu jaayante ak suñu bëgg ak suñu kóolute ci Seexul Xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. noo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp ñoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ñu wuy si ko ci bis bu màgg bii nga xam ne l'islam gépp la ci woo, waaye rawatina murit yi nga xam ne moo leen boole yilif di bis boo xam ne bis bu màgg la. ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha dañ koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko, ndax yàggam fi mooy suñu sag. ndax li tax muy woote bis yi mel nii ngir dimbali ñu ngir dimbale jaam ñi rek a ko waral. ndax ku ne xam ne lu toll ni bisub xasida nga xam ne xasida mooy léppi sëriñ bi, liggéeyam bu màgg gu tedd gi yëpp sëriñ bi xasida yi la. lépp lu mu am rek foo dégg mu tëdd baatu xidmati rek xamal ne ci xasida yi la jëm te sëriñ bi daa amut lu dul xasida yi. sëñ Mountakha nag xam ne moom xasida yi rek a mën a jëriñ nit ñi fii ak fañ jëm mu woo nit ñi nag, waaye nag jiital ci xasida yi waaye ci njiital sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou di jëwriñu jànkatu xasida yëpp ñu koy ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te wér. waaye sëñ Mohamed, bis bi day bis boo xam ne day bisub xasida di bis boo xam ne lim ko wooteel muy xasida yi nga xam ne moom la tuddee ba woote ko. xasida yi day loo xam ne luñ sawar a wax la te it luñ ci wax rek luñ la ci wax rek xamal ne xasida yi ëpp na loolu, ndax xasida yi la kenn xamul daye ji fu mu toll. mooy njëriñu jaam ñi waaye mooy njëriñu mbooleem pépp fu ñu koy jàng rek maanaam yi woy tuuru fu ñu mën di toll. kon xasida mooy loo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ci daye ji. sëriñ bi nag day koo xam ne dafa liggéeyal boromam lam liggéeyal borom rek loolu foofu la ko boromam teg. muy koo xam ne wax na ci xasida yi ni ma koy faral di waxee xasida day loo xam ne bu fekkonte ne damay faral di wax ne bu fekkonte ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu fiy bàyyi ay bibliothèque boo xam ne dañ koy teg ñu naan lee Rasulullahi moo ko bind bàyyi ko fi xasida borom Tuubaa lay doon. waaye nag suñu borom da ko indi mu doon nabiyul ummi mu doon koo xam ne mënta bind, waaye bu fekkonte ne daf cee bàyyi dara kon xasida borom Tuubaa yi lay doon. waaye suñu borom def ko koo xam ne mënta liir mënta bind. waaye ba mu dajalee téere boo xam ne Sëñ Tuubaa ne wa këllaha mislu yi ëxlul fasaaxaat yi borom làmmiñ set nga xam ne ñaam fasaaxatul lisaan buñ daje woon sax bëgg a bind benn baat bu mel ni inna anzalnaahu sax duñ ko man ndax parce que lan waxi saa borom la poésie saa borom la. waaye noonu nag ñu indi ko ci moom li tax na xasida am doole ni ma ko faralee di waxee ci lu mel noonu yonent bi yàlla daa wàccee ci moom alquran muy loo xam ne moom mënta bind ndax alquran day waxi saa borom. am na ñu dem ba wax ne sax du waxi saa borom waaye melow saa borom la moom alquran moo tax ñu naan benn arafu alquran moo gën Seydina Muhammad wa harfunal waahi min alquran afdalu min nabiyina al adnaani lañ wax te ñu ne benn araf bi moo gën Seydina Muhammad waaye mu wàcceeku ci koo xam ne nag mën la bind turam
ndax Seydina Ali mos na koo bind ca suuxul Xudaybiya min Muhammad Rasulullah boobu ka ñuy wax Suxayri di ko ñàkk teggin nga xam ne moom la Abu Sufyaan yebaloon ngir ma ñëw signé si pacte bi nga xam ne moom la waa Makka d'accord nga ñu signé ko yonent bi di bindloo Seydina Ali bi mu bindoo min Muhammad Rasulullah dina ko faral Rasulullah ndax ñun buñ gëmoon ne mooy Rasulullah kon buñu xëy ak yéen Seydina Ali lànk yonent bi ne ko wax na dëgg faral mu ne ko moom Muhammadu ibnu Abdullahi la gëm ne moom nga waaye man Muhammadu Rasulullah laa gën kon du ma ko faral wax nañ ne yonent bi laaj ko xam ne ko wan ma fi Rasulullah gi tàmbalee ak fi mu yem mu wan ko mu effacé ko bopp cela veut dire maanaam man la bind ndax yàlla ko waxoon wala taqutuhu bi yaminika sama alquran bi bu ko bind ak sa ndeyjoor bi ñu toog junni at ak ñetti téeméer bàyyi Cheikh Saliou ñëw fii ne yamini alayha day nuqatin xawaarin bi xidmatil xilli zil madinati zaat yi wala taqutu bi yaminika ca alquran fii yamini alayha dataa gàll borom mbind bi xidmatil xilli ci liggéeyal saa xarit ba zil madinati ka tëdd za madina zaat yi borom jub ga moo tax Baye Moussa Ka wax na ko la yoneen ba wuyul woon te xam ne bindatil xaraf te sub ñëpp loolaa tax ñu wëyloo borom Touba kon moo tax ma ne la bu fekkoonte ne am na œuvre bu ñu fiy bàyyi ñu koy def ci ay bibliothèque kon xasida borom Touba yi lay doon xasida yi nag toll noo xam ne ni ko boromam waxee ak fi ko boromam teg kenn xamul fu daye bi togg ndax dafa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall mas na ko misaal nen dafa am ndaw li ko romb yor benn jukkib xasida bi mu ko rombee mu laaj ko mu ne ko lii la mu ne ko lii xasida la gu borom Touba bind mu laaj ko ci mu barkeelu ci tuuti bi mu daal ne ko na nga ko fonk lool de ndax moog alquraan bokk fañ bawoo te moo fa mujjee bawoo ndax luñ gàtt ab de dégg nañ la quraanul majidun fi lawxil mahfuus te Sëñ Touba dina aktubu naaxilan min al lawxi kon ñoom ñaar ñoo bokk fi ñoom moo tax xasida dayo ji ak doole gi maanaam mënee su koo misaal waaw kon bu Sëñ Mouhamadul Muntaxa dajalee murit yëpp woo leen ci bis bu màgg bis bu toll nii kon bis la boo xam ne bis bu ñu war a sant yàlla la bis boo xam ne bu murit yi war a sant la waaye ñaanal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax yàggam fi mooy sagub murit yi waaw yàgg fi mooy sagub murit yi kon noo ngi ñaan mbokki taalibe yëpp suñu borom defal ñu tawfeex ba yéene ji sëñ Mountakha am ci ñun ñu xam yéene ji li tax sëñ Mountakha di ko woote ñu fekk si ko ci jëf jooju loolu nag yàlla nañ ko xam ci barkeb sëñ Touba xasida yi. jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Fadil ci leer yi ci leeral yi am na solo loolu waaye rawatina ci fi nga génnee ndax mel na ni sëriñ bi lim bind jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni xuus nga ci waaye sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëriñ bi wuutoo ci am bind ndax moom doon woon bindkat nga xam ni loolu leeral nga ko waaye tamit doonoon na koo xamante ni ñaare buñ bindee ñaare daawu ko xam loolu tamit doonoon ko waaye loolu leeral nga ko waaye dafa mel ni sëriñ bi doo ko wutu ci yooyu yëpp ci saahir ak ci baatin kon day mel ni maanaam ci jëmmi bis bi ba léegi ginnaaw bi nga xam ne ku baax ki woote na ko di Cheikh Mouhamadoul Mountakha maanaam murid yi wuyu si ginnaaw buñ jàllee ci bis bi maanaam lan nga jàpp ni maanaam murid yi war nañ koo jàngate ci bis bi ci ay pas-pas ak it sëriñ bi fan la leen di woo ndax ñu bare bare dañu faral di wax naan Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo njëkk a woote bisu xasida loolu nag daa mel ni ci ak xilaafaam la xewe waaw la tax mu def ko nag loolu moom képp ko xam moog sëriñ bi la waaye nag day mel ni murid yi moom day mel ni fu ñu ni moom jot gi bëreetul de. kéemaan la moom kay kéemaan la waaw wax dëgg fa yàlla dëgg la bisu xasida yàgg nañ murid yi yàgg nañ dox di ko dundal waaye sëñ Mountakha bi mu ñëwee daa gën a yëkkatiwaat mbir mi gën a dooleelaat murid yi jëmale leen ci soññu leen jëmale leen ci xasida yi ndax xam na ne xasida yi rek a mën a jariñ murid yi fi mu toll waaw ñëpp yi àdduna tamit ñëpp xasida yi rek a mën na def ci ñoom dara moo tax ba mu xamee loolu nag moo tax mu woo murid yi ci xasida yi ndax xasida yi benn li sëriñ bi soxla ci ñun xasida yi moo ko mën a def ci ñun moo xam yar la moo xam ay teggin la lu mu mën di doon loo xam ne jëmmi lislaam loola son ndax lislaam buñ ko dee wax mooy ak taalibe waaw ak taalibe mooy lislaam bu set te ak taalibe nag ngir nit xam ko ngir nit man ko faw mu xam fi mu jëm te li koy dimbali ba mën koo tarbiya ba ak taalibe ne ci moom mooy xasida yi te loolu sëriñ bi wax na ko wa bi kitaabati ya rabbi kulla mu taalihin li wàcc rabbi kon xasida day loo xam ne maanaam day yar doomi aadama day yar nit ki ba mu xam fa mu jëm waaye tamit def ci moom loo xam ne mooy li sëriñ bi soxla ci moom ndax sëriñ bi dafa am li mu bëgg ci ñun li mu bëgg ci ñun nag dama koy faral di misaal waxtu wu ci nekk dafa am ku ñuy wax sëñ Ablaye Diop Daaru Xudóos gii la newoon daan na noddal sëriñ bi ab bis dafay jóge sëriñ mu dem beneen dëkk daan fa yaxantu ji ab diiru bu mu fa nekkee rek mu daal di wax ñam fa fekkandoo woon mu tàggule ne damaa jëm ci sëriñ bi waaye bi muy jëm ci sëriñ ñooñu dañoo bëggoon a ànd ak yow jëm ci sëñ Tuubaa jébbalu bi mu ànd ak ñoom ñëw ci sëñ Tuubaa biñ ñëwee ba nuyu sëriñ bi ba sëriñ bi waxtaan ak ñoom jàmm sante ñu ñëw
dëkk na sëriñ bi dañ koy jébbal boppam sëriñ bi ne gees ne ko ana lan nga wax ñii bañ bëgg a bàyyi wér di wañ ne woon ñëw fekk si la sëñ Ablaye ne ko waxuma leen dara sëriñ bi laajaat ko mu ne ko waxuma leen dara mu laajaat ko laajaay ñetti yoon mu ne ko waxuma leen dara mu ne leen yéen ana lu leen Ablaye mii wax ba ngeen bëgg a bàyyi wér di wa ngeen jàppoon ñoo fekk si ko mu ne ko Ablaye daf ñoo fekk si gën ñoo rafet jikko man ñu ca jàkk ja ñu xam ne moom fa mu jóge dara nga fa waaw sëñ bi ne akasaanam noonu nee laa bëgg sama taalibe mel ko waaye na nga xam ne ku ma féete foofu na nga xam ne féete nga ma fépp waaye ku ma fa féetewul féete woo ma fenn kon sëriñ bi dafa bëgg ñu defar suñu jëmm ba képp ku ñu gis bëgg ñu waaye defar suñu jikko yi tamit ba képp ku jaxasoog ñun dootul bëgg a tàggoog ñun melokaan woowu la sëriñ bi soxla mooy sëñ Mouhamed mi bu ma ko gisee damay bëgg lépp lu ma newoon ka dama koy bëgg ngir dama koy fàtte ngir bëgg a mel ni moom te jikko jooju la sëriñ bi soxla ci ñun mooy jikko ju rafet jikko ju set loolu murid sëriñ bi nag bi muy woote nag foofu la woote jëmale fa ndax boo xoolee mag ñi mu defar yëpp seexal leen def ci ñoom li mu def ci ñoom ba pare kenn ku ne mu toxal la sanc loolu ab dëkk dafa bëgg li mu def ci yow nga fexe ba ña nga fekk nga def ko ci ñoom ba ci ñun taalibe yi ñun jànkatu xasida yëpp loolu la sëriñ bi bëgg ci ñun ñu yow comportement ak jikko joo xam ne képp ku ñu gis daf ñuy nawloo képp ku ñu gis day bëgg a mel ni ñun te loolu nag buñ ko dee wax loolu mooy ak murit ab murit warta nekk fenn ñuy xeeb dara ci sëriñ bi murit warta nekk fenn ñu di ko xeeb ci dara loolu melokaan woowu dafa war a nekk ci ñun loolu nag bu nekkee ci ñun nag mooy li sëriñ bi bëgg ci ñun kat ngir mu am loolu la sëriñ bi bëgg ci ñun boobaa kat sëriñ bi li mu bëgg ci ñun dana ko am ndax sëriñ bi ku ne xam ne lu baax rek la bëgg te li mu bëgg mooy ñu baax rek la bëgg waaw ba ëllëg buñ jàkkaarloog moom duñ sëgg damay wax ne gàcce na gëntare jàkkaarloog ëllëg Sëriñ Tuubaa di sëgg loolu moom dara àdduna jaru ko te loolu nag li nu ko mën a may nag mooy ñu topp ci ndigalu Sëriñ Muntaxa yi nga xam ne mu ngi ko woote jëmale ko ci ab murid yi di ak soññi ñu dox jëm ci kon daa mel ni Cheikh sëriñ bi li mu bëgg mooy ñi defaru te defaru gi maanaam dara gënu cee gaaw xasida yi ndax moom la sëriñ bi waxoon ni toosil aqlaami ilallaahi xaabidan kama ax na kon daa mel ni jamono jooju sax dool nañ fa ndax daa mel ni xasida yi fu ne sëñ Fallu li muy tërbiya moom kéemaan la surtout maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk ci école yi ci université yeeg yi ni mel ay mel ni xasida yi moom li mu leen di defaree moom ba boo leen gisee sax da ngay jàpp ni danoo jaar daara maanaam koo ci gis laa la wax ne koo ci gis da ngay gis koo xam ne da xasida yi def nañ ko noo xam ne boo dajeek moom tàllal ko loxo mu ñaanal la moo lay gën a laaj ko leen lu jëm ci àdduna te loo ko laaj ci mbir mu àdduna fekk na mu pekk waaye xasida yee wëlbati jëmm ji waaw xasida yee wëlbati jëmm ji ma mel noonu te loolu la sëriñ bi daf cee joxe ay am misaal dafa nekk fii ci njaareem am ndaw li ko romb ndaw li da koo romb rek sëriñ bi sànni ko bët bi ndaw lii daw ba mel ni ku jadd sëriñ bi ne tekk ab diir daal ne anu ku ko jur ñu ne ko moom ne ci goney Seex Isaa Jenn yi la bokk mu ne moo ko jur wala dañ ko koo jural ñu ne ko Mbàkke dañ ko koo jural mu sëñ bi yónnee daal di koy jëlilu nee na bi mu ñëwee mu ne mag moom de damaa gis ñu tapp liwaawul xamdu ci mbagg mi liwaawul xamdu nag mooy li nga xam ne bu njool Màkka ñëwee yomal xiyaam moom te naaj bi baxloo ruuy moom lañ koy kerale moom Seydina Muhammad ba du gis naaj moom li waawul xam ne waaye mooy parasol am na ñu koy tuddee parasol mooy daal lay keral Seydina Muhammad bis penc moo tax bi muy ñaan yàlla ne ko may istiqaama te yàlla waxoon kooka borom li waawul xam ne yàlla ko waxoon fastahir kama umirta mu ne ko xëbli istiqaama moom bàyyi Cheikh Salim hinnil malaama fegal ma yeddaanga xëblil karaama defal ma teraanga bi zilli waaye ci daraja ka nga xam ne moom la li waawul xam ne di keral bu ëllëgee mu ne damaa gis li waawul xam ne ci mbaggu ngóor si nee na bi ma koy jëlulu balaa ñëw laaj naa sama borom ne ko ana lan la war a mën a def ba moom mu am darajay li waawul xam ne di tege ci mbaggam nee na suñu borom xamal na ma xasida yii nga woy Seydina Muhammad sama sang ba ñu koy jàng ci sa kër gi moom mu koy jéemantu te mënagul moo ko may darajay mu takk li waawul xam ne ci man waa xasida yoo xam ne kii jéemantu te mënagul la ñuy tappal li waawul xam ne ci mbagg mi waaye ku man foo jëm loolu day kéewaat la suñu Fallu xasida yi la man niñ bëgg a mel ñun xasida yi rek a ko man ci ñun waaw leneen lu dul xasida mënu ko ci ñun waaw xasida yi rek a fi nekk leneen lu dul xasida yi mënu ko léegi jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal mel na ni waxtaan nga ci jariñal xasida yi ak xasida yi ni nga ko war a fonke waaye xasida yi maanaam ci ban melokaan nga mën a jàngalee ni maanaam ci lañ ci war a mën a jàppe ba jariñu ci ndax maanaam njànginu xasida dafa am worma boo xam ne dañ ko war a jox xasida wér na jërëjëf sëñ Mouhamed laaj nga laaj bu am solo nag ndax xasida day loo xam ne ni ñu koy faral di waxe ndax loo xam ne mooy lépp sëriñ bi ak fa ko sëriñ bi jëlee ak lim ci daj coono yim ci daj yëpp ci xasida yi la moo tax xasida yi li mat a fonk la li tax mu mat a fonk mooy xasida képp ku koy jàng war na cee am warma gu mat sëkk warma gu njëkk mooy comportement ci jëmmi boppam moom war naa yor melokaan woo xam ne
teggin yoo xam ne ku ko gis dina xam ne kii jànkatu xasida la te xasida tamit deesu ko teg ci suuf xasida deesu ko jàng di ko dagg xasida boo ko tàmbalee kenn du ko jàng di ko dagg lu mat a bàyyi xel la te sëñ bi dafa wax ni duuna makaati bi ibadaatu maha takarubin kullal mazaya jamaha la wax daal na sama xasida yi moo kawe bépp jaamu yàlla gu man di doon xasida yee ko féete kaw moo tax xasida nga ndax gannaaw ba julli ak woor nga xam ne suñu borom moo ñu ko sant muy farata ci bépp julli ñu war di ko def nga xam ne fépp foo kàbbaree di julli moom bu sa téléphone doon sonné amoo ci soxla waaye melokaan woowu nga xam ne nag ñu ngi koy def tolluwaay bu toll noonu war nañ ko bàyyi xasida yi ndax xasida yi mooy loo xam ne mooy li ñuy jëriñ àdduna mooy li ñuy jëriñ àllaaxira lu ma tafa moo tax xasida kenn du ko jàng di ko dagg xasida kenn du ko teg ci suuf xasida boo ko dee jàng da ngaa war a toog teewlu jublu penku teewlu waaye set waaye di xeeñ xet wu neex xeeñ parfum wu neex dafa bokk ci li nga xam ne maanaam kii jàng dafa bokk ci teggin yoo xam ne da ko war di làmboo waaw te li muy tiim di ko jàng nag na jàpp ci xalam ne maanaam ci ak jihaad la jëm waaw ndax xasida yi jihaad la te ku jëm ci ak jihaad nag da ngaa war a waaj wu am solo ngir fa nga jëm a tax ndax li nga yor mooy li nga xam ne moom rek moo la mën a jëriñ moo tax lu mat a fonk la waaye lu mat a jox worma la ngàbb xasida di ko def ci ay poste yooyu yëpp warul waaw xasida boo toogee ci suuf waroo toog basang bi nga toog waroo jël xasida gi daal di koy teg ci suuf dafa mat a fonk da nga wut ab wàccuwaay woo xam ne da nga koy teg xasida ku la gis dana xam ne kii kat lii mu yor fonk na ko lii mu yor kat wormaal na ko waaw kon xasida yi dafa mat a fonk sëñ Mohamed waaw dafa mat a fonk lépp ma ne su ko wax waaye daal xasida yi daal lu mat a fonk la sëñ Mohamed ndax yow ku xam sa jëmm ji yow nii nga mel xasida rek a def ci yow lii amul leneen lu dul xasida deful ni ci yow dara biñ la xamee ak biñ la noppee xam nii lañ xam ci yow Mafatul Bisri xoolal ba nga ko bañ la xam ba léegi ci Mafatul Bisri la xamee te xoolal Mafatul Bisri li ci sëñ Tuubaa wax ak li ci dem ci def ci ay salaatu waaw wallahi ndeysaan kenn xam daa fees del bëgg gim lay bëggloo yonent bi rek jeex na teg maa ngi dégg sëñ xasida ndeysaan di ci waxtaan wu am solo ci xasida yi waaw ba mu bëgg gim lay bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax na xasida gi boo ko dee jàng boo noppee koo jox loxo suñu borom jéggal sëñ bi loolu waaye léegi yow mi koy jàng nag yaay kan kéemaan la sëñ Mohamed loolu daal moom dañuy sant rek sëñ Mohamed dañuy sant rek moom jërëjëf Cheikh Mahamadou Fadel ñu ngi sant bu baax ci jotaay bi mel na ni ñu ngi woon fii ci kër sëñ Touba gi nag ci bisub xasida bi àndoon ci ak Cheikh Mahamadou Fadel ci waxtaan wi kon nag ñu ngi ñaan sunu borom defal leen tawfiq te defal na ko ci barke alxuraan ak xasida yi bis bi li ci Cheikh Mahamadou Mountakha digg lépp yàlla nañ ko bokk am ci barkeem sëriñ bi kon sëñ bi looy tàggoo waaw jërëjëf li may tàggatoo daal mooy maa ngi soññ sama bopp waaye di fàttali mboolem jànkatu xasida yëpp di leen fàttali liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote te liggéey bi yëpp suñuy njëriñu adduna ak suñu njëriñu àllaaxira moo ci ne kon maa ngi soññ sama bopp waaye di soññ sama mboolem mbokki jànkatu xasida yëpp ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéeyal sëriñ bi rawatina jotaayu xasida yi nga xam ne ci la ñuy daje nañuy bàyyi xel bu baax a baax buñ teewatee ci jotaay yi maanaam bu liggéey bi tàmbalatee bañ tàmbalee njàngum xasida yi nañ boole ne teg ñëpp war a noppi amul kenn koo xam ne war nañ faa nekk di waxtaan ndax boo xoolee ci baas yi léegi day dem ci baas yi bari yoo xam ne dañuy jàng xasida ñi nekk fii di waxtaan di def yeneen déedéet te buñ ci nekkatee dañoo war di ànd ak yar ak teewlu njàng mi ndax looloo lu am solo ndax teewlu njàng xasida yàgg nañoo dégg sëñ Massamba ku toll nii sëñ Massamba ak sëñ Massamba dayoo gi mu am ci sëriñ bi nga xam ne sax wax nañ ne am na naar woo xam ne ñëw na ci sëriñ bi di seet si sëriñ bi bi mu ñëwee sëñ Massamba la yem ci bunt bi daal di nuyoog moom daal ne ko ku baax ki laay seet mu ne ko ana loo koy doy mu ne damaa ñëw ngir nattu si ko ngir mayam yu rëy yi may dégg ne dañ ko suñu borom defal na ko te man may borom mi may sëñ Massamba daal ne ko mu ne ko waaw mu ne ko nañ yegg suuf sëñ Massamba toog di waxtaan ak moom ba si yàgg daal di jël baaraamu sànq lañ bi daal di koy jam ci suuf ba mu yegg suuf bi mu koy yëkkatee muy lem gu tooy xepp mu laaj ko lii la mu ne ko lii de lem la mu ñam ko mu saf lool ak suukar mu ne ko foo ko jëlee mu ne ko ba ma sëppee sama loxo ci juróom-ñaareelu suuf laa ko jëlee te man taalibeem bii la génneel juróom-ñaareelu suuf kii ngay sàkkoo war màkkaamam man taalibeem bii la génneel lii sax matuma ko taalibe te xoolal si ku toll ni sëñ Massamba te toog na sëñ Touba am lu mu wax ci ñoom nga xam ne du ay teggin sax ñu di ko jàllale waaye ku toll ni sëñ Massamba bu ko sëñ Touba waxee ne ko moytu leen fu ñuy jàngee sama xës day ngeen ciy bëri xeli wax kon ñun ñii war nañoo xoolaat suñu bopp waaw war nañoo xalaat suñu bopp bu baax a baax kon nañ gën a fonkaat li nu am li nu sëriñ bi bàyyil sëñ Fallou da daan wax ne bu dul woon ak mbaaxum sëñ Touba ku am darajay jàng xasida newu fi waaw waaye mbaaxum sëñ Touba rek a tax na bu dul woon ak moom ku dul doomam yi amoo darajay jàng xasida kon nañ gën a góorgóorluwaat te fonkaat liggéey sëñ Touba yi noo ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala jërë ngeen jëf Cheikh Mahamadou Fadal jërëjëf macha allah ñu ngi nuyu waa Mbour gépp soppe yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax ci bisub xasida bi
tey ñaan ñi nga xamante ne ci jot nañoo ñëw yàlla na sunu borom nangul lépp ñi nga xam ne jotagunoo ñëw yàlla na sunu borom dëxañal leen ba ban am yiw yi nga xam ne moom lañ am ñun ñi ñëw di siyaare waa daayira xidmatu saaliha sunu daayira bopp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen siyaar waa ahlu mafatih al bisri ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax baax di leen jaajëfal ñoom itam di jaajëfal برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي